may wax rek ni xam nga ñun Thierno Alassane Sall bu la nexé tamit mën nga ñëw attaquer hein parce que ñun amuñu lo xamni buñ la attaquer dinañ ko gagner buñ la bayé ci biir dinañ ko gagner amul lenn parce que nit ku nek ak wërsegam ta yalla woné ko nak manam kenn ku ci nek sa wërseg ci réew mi ak nit ñi bëggel gi ñi am ci yow ak xamel gi ñi am ci yow waaw sonko nak yalla moko def ci xolu sénégalais yi waaw lool lu yalla dogal la quoi moy comme ni yalla dogalé won di nga judd yow ba nek fi ñun nak xamna denku ñu la réew mi ba nga def ñu lo xamni ba nga def ñu lu yow def nga ñu lo xamni metti nañu ba nga xamne dinañu ñew dal sa kaw quoi waye dama la bëgg expliquer gene la maître Elhadj Diouf bi nga nan moñu may buzz ndax dañu ko wax violeur dañ ko yoxo violeur am buzz lolu politique buy fenn la fenn kat nga te parce que lolu ay fenn la demewul nonu Elhadj Diouf taxuñu ñu gagné fi ay maire maître Elhadj Diouf kon yow fenn kat nga ndax yow nek nga ci bir nguur gi de nga genn ne dañ doon signolu pétrole buñ doon bëgg jaay total mo fa gëna fay lu gëna neew ño gaay Macky Sall xawma ne nono dañ ko jaay total xawma nga bañ ñu daxala yow ya ñu netali nga genn waye dafa am lo xamni dafa feñ ci digënté bi avant may xam lolu moy farba ngom moy ki nga xamanteni ki nañ ko ci ki bi ni deug farba gewelu Macky Sall bi nga xamanteni ki bi da koy épingalé of nak néna yeen ñaar def ngeen corruption mu jël enveloppe nga jël enveloppe waxul montant bi parce que ndaw si bimu ko laajé waxul ñaata la mais néna na Thierno Alassane wax mu wax mu génné mu wax ñaata la quoi comme ñaari satcha la nak mom satcha la du génné wax quoi c'est parce que bobu génn nga mu yaakaar da nga am lo yaqal Macky Sall mu ñew dadi wer affaire ñun nak ñu dadi nopi comme ñun suñu yoneeku ci xam nga ñu dadi ci nopi quoi bayi len parce que yow yaqalo ñu dara quoi wax deug yalla man japp ma ni yow boñu attaquer doñu yaqal buñu buñ la attaquer duñ la doñu yaqal so legi mbir mi fi waji da nga ubbi won buntam moy sonko ni ñu gaay yep ñew tay heure bi mënon na la fekk nga nek meru ben gox waaw mënon na la fekk parce que bu fekké né dañu bëgg réew mi dafa nek ci ay goutta yow nga gis ci tek ci sey bët président bu capable pour jël pétrole gaay yi wanter ko nga nekkon ci génn ko xam nga réew mom kon né waratu ñu nek ci ay jixi jaax nañu xol ki am doole ñu dem and ak mom pour génn ci problème yoy mais ñorula c'est intérêt personnel mo la ñoron mais comme sénégal la rek kenn ku ci nek c'est intérêt personnel ñor na la ok amul problème ñu bayyi la ak lila ñor rek topato wu ñu la ñu continuer suñu politique ñun Macky Sall lañu denk réew mi mu jël réew mi def ko nak su dul nonu ak lenen kon yow amuñu ak yow wax ak soxla amuñu ak yow lenn yakalo ñu dara te doñu mësa yakal dara nak waaw doñu mësa yakal dara koku mom bu yobo nga def ko sa bop bi parce que yalla moy maye ta lamuy maye won may nako jam yi ba sénégalais yi nek ci seen xol yo nak ken xamula liggey nga ci gouvernement bi mais xalé yi mënuñu la xam parce que da nga ni da nga bëgg changer réew waye bu lepp lu len metti yow do jog wax ci parce que yow da nga wara nopi stratégie bi ngeen am moy bu ngeen noppé yeen yene ñu bax ni bu ngeen waxé yeen yene ñu bon ni nga yor stratégie bobu ki nak tek ko ci deug di jébané di wax ba yalla sénégalais yi wolu ko ni ka yow lañu wolu pour nga nek suñu président nga genn di sanni xéer man li la am ci luma lay wax Thierno Alassane Sall matar la kagular bi nga yaakar parce que mom dongu la fi mësa gis mu moy politique c'est bo and ak yow mais ben sénégalais nawlo wuko nek fi di dawal camion di dem di time ay tiaga yor sa jabar ah di time ay tiaga ci all bi ni comme ça ba nopi nga ñew ni reference nga mais nañu waxante deug mais ko nga fi am de matar la kagular nga fi am deug camion bu Ablaye Ndiaye bi de xassan mu garer camion bi jël ci tiaga yi yob dugal ci camion bi def limi def yoy non tay wote nan affaireu julit xala xala rasulullah fenn kesse ñoo ko nga yaakaaron muni won dootuma defati live duma def live ci koor gi munu ko muñ deful live ki bimu ko waxe barki dem fi ne deful live zaru imbécile yoy do ngi ñoo fi nek te ñun faale wuñu len sax xamuñu ni sax existé nañu parce que ñun dafa am fuñu jëm te mom lañu gëm fañu jëm mo waral ñuy jël suñu xaal diko cotiser diko def ci ben nit
ñom nay nañu jël seen xaal diko cotiser ñom seen xaal seen gène lañ koy def pour ñom mom dana leen indil dara bénéfice man ñun nak suñu xaal ñu koy def ci réew mi pour mu indil ñu bénéfice lool la bëgg nga def ko sa bop bi dama bëgg nga xamni bu déna da nga dégg nit ñi mu sell mi ku ko attaquer ku ne laagal ngol ngol barki demb mo ci mujjé da bëgg na génn ci ciowli mu tekk per ngol ngol laaj ko ngol ngol laaj ko bëgg na génn ci ciowli de mu tejj mu tekk ko fum toll ni waaw parce que fi ni ñun duñu togn waye kuñu togn nak da nga ci bëgg génn mu teela duma ni xexu ndiago lay don de togn sama copain ndiago yi dedet manila xex bi la la wax day joon kon xexu ndiago wala fa sereer ak tukulor buñu jaxase kon benn du ter kon deug kontiné len nga gëm li nga gëm deug nga yaakaani silence nopi moy joxe mbir mi moy joxe nguur gi mais kontiné ci lool Thierno Alassane kontiné ci lool ñun nak duñ la wax dara lo xamni duñ la jema dépasser dañuy tontu rek parce que yaqalo ñu dara denkuñu la rew mi tay ni may sévéré ci Macky Sall duma ko def ci yow parce que denkuma la rew mi Macky Sall manam ni may dalé ci kawam duma ci dalé kenn ci kaw sénégalais muy opposition bi wala lenen waye dafa am fuñu jëm nak bu déna da nga yakane sann xéer moy tax sénégalais yi wëlbeetiku ci yow nax nga sa bop ci rew mi lañ la wax lo pa ci nit ñi ci rew mi pa ci gaay yi ci gorñeur ci rew mi buñu tolo am ay problème waxal ci rew mi dégg nga li ngeen am mo lañ li ngeen ñu wax ni mom mo lañ jox rew mo lañ nax ngeen naan ay buñu waxé reen ba lañuy waxati deewon loolu mo lañ day parce que askan wi Macky Sall mi ngi def action chaque jour légi action nak bu déna am nañu leader bo xamni bu deggu la mais bu Macky Sall défé action mu génn wax li la way tok rek ni mu xala duñ wax lu ngeen ñu neub wala farba ngom mo farba sengor la xawma farba ngom mo yaq sa moral wala lan wala da ngay baña wax gaay gennal la ay dossier parce que gaay dañ lay tara wax de non lañ def Idriss Seck nek buñ wax rek ñu gennal ko dossier mba kérok Idriss Seck di fekk ci Macky Sall légi yow lan la gaay am ci yow sonko joxuñu ko rewmi di mais yeen lan mo len dal sonko ken denku ko rewmi sonko mi ngi doga nek maire lay doga nek ta fofu non xana bala ñu ko fay laaj dara sax mu def 6 mois hein mu def 6 mois sama gaay rewmi dafa bari ay tapale système bi fi nek moy système sacc lool comme système sacc la ñor buy sacc lo doomu adama bi ku dugg ci système bobu difa liggey meuna la sacc lo lolu mo la dal Thierno Alassane Sall motax ñemewo genn dal ci kaw Macky Sall de yow lolu tax ñemewo genn parce que gaay am nañu dara ci yeen li Idriss Seck amon ci yow lolu nonu la ko Macky Sall amé ci yow gennal nga dal ci kawam xol doko def de ndax bi nga genné dal ci kawam la farba senghor genn no farba gewolu Macky Sall ni la nga tejj sa gat gi yow Thierno Alassane Sall wala mu wax enveloppe corruption yi nga jël mom ak yeen ñaar lolu la wax di motax legi nga ni du ngeen wax ci Macky Sall da ngeen ñi jema wax ci opposition ta ñu doon même opposition ñu doon benn opposition hein ñun ñoo doon nek même opposition wara jëlé fi Macky Sall ki wanter pétrole sénégalais yi ci luddul yoon yow nga doon xex loolu nga gis ki amna ko xamni taxaw na te mom paré na pour jëlé fi Macky Sall mais yow amulo doolé nga ni doodet doko jox doolé réew mi kon lepp nokku ci suuf waye kon réew mi du changer ngeen ni da ngeen bëgg réew mi da ngay ñi dul waxo deug beggo len rew mi kat beug jité beug sen gène yi ngén beug sen bop ngén beug ay compte banque ngén beug sen njabot passeport diplomate mom ngén beug dé beugul len rew mi dé rew mi kuko beug nek xalé de nga nek fe ko xamni daf ko yor ak ay tubab de nga tubab yi jël rew mi nan fi ngén kay doxalé yeen ngén ñew né nono dañuy mandu ci affaire bi bayi len ki and tubab bi sax gagné wayé ké mom kélé buma am dara ngén won ko ginnaw han bu ngeen yow tay bo ñewon bok ci yewi askanu Thierno Alassane Sall tay da ngay nek député parce que yewi askanu ci bopam amna ñu ci bokku nek député te dañoo voter manam li tax ñu gagner moy sonko dong mo tax ñu gagner gox ye ñu nek lan mo tax ñu gagner moy sonko yewi askanu nak filtré nañ ko te dina am ñu genn ci candidat yi mais candidat bi mo ñew mak dem palé gisé ak Macky Sall né ko dina infiltrer yewi askan wi dem jëli nit ñi jox la mais yeen askan bu leen ka nangu domeram bu bok ci yewi askan woowu non ba filtrer ko ba genn mais yeen askan wi dekk ak domeram bom bu leen ka nangu bu leen jël seen carte jox ko
pour ñu xamni manam dañuy dugg rek bu ëlëgé kuy dugg ci bénn mbir di génn na génn ak bopam mais man duma andé ak nit ñu gëm bénn affaire dëng ki di calculer bopam ak gouvernement bi fi nekk ni fa fa la la ñuk yeen ma même buma andok nak yeen nga ma and ak yow nga bok ci askan wi nga jek jek nga da ngay tek stratégie da ngay génn yalla xamna ni yow ko gennal gennal sa gennu bop boy dem di voter ji nga voter yow ak say dom mais yow sénégalais bi xolal sa intérêt personnel xolal fi nga xamanteni fa la ndariñ la nek bay len sen xel lu baxa bax surtout na ci yeyu askan wi bu fekkene Macky Sall filtrer nako te manul ñak mu filtrer ko parce que rew mi dafa bari ñu ñak jom parce que xaliss amul bu fekkene amo fo meuna lijeunte sa bop pour dépenser sa cœur yu mel nonu dang ciy dugg yoy dang ciy dugg quoi nagn ko waxat du ñak nak amna ño xamni ñu ngi lay ñuy xolé beutu nit ku bax ci yewi askan wi as we speak fekk na dañ leen fa tek ñu ngi xaar pour neewal doole yewi askan wi mais bayi leen ci xel deug ndela major diouf nak musuma yek ni duguna ci yewi askan wi bamay deg rumeur na ndax genn nak duguna mais koku non bu fekke na duguna ci yewi askan wi ma xamni nak yewi askan wi li ngeen ñi def yeen xamul leen ko parce que man ndonga dara bi duma fi tok am yo xamni dama ko trouver te yeen mënu len ko trouver deug nga parce que ñi système bi mo len genté dafa am ño xamni système bi mo len genté deug nga ci système bi lañu bok so système bobu dañ leñu jël di len def ay pion pour ñu yaq mais koku waron ngeen ko calculer ci ay ndélama jour jour mom koku warul dugg mu ko nan genn na bu fekké ni non la démé mën na doon nak ay xibaar yu wëru mais koku non warul won dugg yeen koku yeen warul len ma wara mëna ap xel waruma len epp xel ba nga xamanteni sama calcul warna gëna bax pour yeen ngeen jël ngeen duggal ndela major diouf ci yewi askan wi deug ak kep ku mel amna ño xamni waro len bayyi sax ñuy dugg ci mbir parce que duñu ay nit yu sérieux ñoñu système bi mo len ngenté dañ lay ñi utiliser manam moy doomu système yi dafa am système bi dafa am ay doom da ngeen ci bayyi xel bu baaxa ba ndax seen bayyi fi nekkon di beur ak muy dox système yi dañuy donnante système bi day donnante na ngeen ko xam de système bi bo nekkone ilimanu jakk sax bu système bi dang koy donnante tay dom ji moy nek fi ci ilimanu jakk remplacer bayyi ndax lolu moy système bi waw deug na nak ñu nan duggon nak genn na man xawma kañ la dugg kañ la genn xawma ndax non la démé xawma dafa ni da ngeen ko day bëgg dugg xawma bëgg dugg parce que man ndaw si mënuma ci mom lu bari ndela major diouf waru len nax ndela nya madou diouf nega man mi la yalla bind man may ndongo dara bi tama xamni ki sis domou system bi la bu ngeen mom dañ koy utiliser soxlawul dara ñom genre yoy soxlawu ñu dara lulu dañ leen utiliser jox leen xaaliss ne leen duggu leen fenn filtrer ko après ngeen genn yak seen der ci tele yi wala ci ki non lañ leen sant na ngeen ci bayyi xel bu baaxa baaxa baax waaw amna yo xamni nak war ngeen ci commencer bayyi xel nak yeyu askari tay nak gis ngeen militant yi ngeen bayi len xel bu baakha bax tamit parce que tamit ñoomit dañoo am ay bëgg quoi parce que amna yu bari ñu ngi joy tay kuñu bëggul waro len ko tek ci biir affaire yi parce que tamit dañoo jaakarlo ak ay say di xex ak ñoom du ngay ñew di jaakarlo ak ñun di ñu xex ba ci yagg ci ngeen ñew dugg ci suñu biir ba nopi te bu ngeen duggé suñu biir ñu neexal len bëgg len jox ay privileges ñun loolu non waruñu ko def ci mbiru yewé askan yi xalé yi waruñu len tek lolu ndax xalé yi paré nañu pour lepp pour réew mi changer kon waruñu len tek lolu yeen ñi nga xamanteni yeena jité xol len ni ngay ñi tanné encore une fois dëng xol len ni ngay tanné ñun néwuñu dañoo bëgg ñëw nek député té sénégal yépp mënu ñoo jité lolu tamit amna xam nañ ci dara ñëpp mënu ñoo jité dé mais affaire bi bu len ko jël diko neexalé ay doomu adama jël len ke ngeen jox ko ki nga xamanteni mom mo mérito wala mom la askan bi wala ñi ëpp ci nit ñi mom lañu jël baram jox ko ni ki yoolu nañ ko deggal len seen bop ñu xam len deggal len seen bop ñu xam len bu ngeen deggalul seen bop nan lañuy xamé kur kenn ku ci nekk bu laqate sa ruq ñu xey ñu naan yewi askan wi tanal nañ len tan nañ len tanal ba ñu joggé di xex mos xalaatu ñu jox xex amna ci ño xamni ba ñu joggé di xex xalaatu ñu jox xex sama zar gi duñu am dara duñu jita dara parce que position bi ñu jël la nak position bi ñu jël la waaw position bima jël bama koy jël xamna ni man rew mi bo fi taxawé pour bëgg jël dara jité ko dañ nan dédét waye man grawul amul problème waaw position bi ñu taxawé la amul problème deug nga parce que soxla wuñu ci rew mi pour jité dara waye tamit rew mi duñ leen sétane ngeen ñi jël ay nit deug nga diko di leen ko ki deug nga kenn ku ci nekk nak mën nga def nu mu la neex def say calcul pour bo bëggee jité dara ëlëk
waaw comme nit mo démé nonou quoi manam nit ci bopam dañuy naxanté nit ñoy naxanté dég nga légui man tam ma ñew ni len ni la mel xam nga man ku bax la ku yaru la comme nit mom nit day naxanté doomu adama moy naxanté quoi légui nak ci bir naxanté yoy nak dañuy jappanté après ngeen jël ben nit ni ki ku bax la ngeen jéki jéki mu war sen nday parce que doomu adama moy naxanté man nak dama nekkul ci naxanté yoyu man nekkuma ci waaw naxanté dama ci nekkul wala neexalanté waaw nekkuma ci quoi parce que dama téla jël sama responsabilité né ñi ay domeram lañu kon ñi da ngay simmi mbubbu bo ben mbubbu bi da di ñew melna won len comme ni ngeen mel ni yeen non ngeen mel non lañuy mel ñu jambar lok yeen ci xex bi deng ngolgal giso len ko mu bëgg genn ci xex waaw wala deet buñu nopi won pourtant chaque jour mu nekk fi di convaincre sénégalais yu bari buñu nopi won baña xorom ndayam tay buñu xoromul won ndayam chaque jour mu xey ci lolu ñuko sante pour mu def ko deng pour diaboliser ben leader ci télé yi deng kon kenen da la ko xeyat defat ko man lan motax ñu sooralé lool lan motax ñu jéki jéki légui ñom kout tok rek di sooralé saga yi man kon xamna ni lool mo leen metti kuma def lu metti ma xorom sa jobu nday ku fi wax lu metti wala farfarlo comme yeen journaliste yi lool neexulen yeen corruption man na am man nañu ray ay nit man nañu ray ay sénégalais du leen metti mais saga do nga mo leen metti légui nak ñoo leen ci dem ku fi kuma leer ni dañ la manam ma sama xel xawa xalaat ni dañ la manipuler rek ma xorom sa jobu nday nak mu jeex waaw légui mu jeex kese parce que bo sagawul sax dañ nan la saga man bobu la ni wa ok comme rewmi bo ñewi wax diw tuddu diw fa nga jëlé sa alal bi rek ñu ni saga na diw légui comme saga lolu moy saga nak kon nak ñu jël lama xam muy saga nak ñu daal koy jël nak diko saga sen day nak waaw ciow li jeex kese mo ngeen journaliste bo waxé sen ñu wara wax ci pétrole bi ak diwling bi ak cher bi xalé ya ngi saga sax jour saga ñoo leen ci dem comme ay domeram ngeen ñoo leen ci dem rek ma la wax lolu kessale deng Thierno Sall bu la nexé sax nga jël stratégie bi gaay wax nan ñun suñu parti duñu saga waté bu la nexé sax nga def bobu non parce que du ngeen am dara du ngeen ko am ñi saga dañoo mérito saga ay domi xaram lañu ñu mérito saga lañu deng xam nga nit du jéki jéki rek kuko deful dara mu jéki dila saga yow gis nga jéki jéki nañ dila saga yow Thierno Alassane Sall bobu légui yaagi fi hein gis nga jéki jéki nga rek ñu jog dila saga xam nga amul kon defo ñu dara deng non la affaire bi démé nak yow journaliste bi non la démé yow journaliste bi jël fouta tampi tamit waro taxaw nan kuma saga aha kay fokk ñu xorom sa jobu nday parce que ya ñew fekk ñepp nit yépp tok nga ni nono ki amul solo ci société bi ngeen ñi jël diko indi muy saga kuko neex deng ma gis nga muy saga kuko neex ngeen nan nonu ba nopi nak du yomb du yomb fi dana sagata kenn du fay benn nit amul makama bobu